jërë ngeen jëf doomi lay Wade ji di Karim Wade saf na sàppu ci yéene kay tey yëral xët mu njëkk l'Observateur mi ngi ñuy xamale moom Karim Wade donte siiwal na démb preuve yu firndeel ne yoratul nationalité bu France taxul mu génn ci mball gi li tax l'Observateur mi ngi ñu koy leeralal moom l'Observateur mi ngi waxtaan ci cas bi ak ay juriste yu ci mel ne maître Baba Diop ak Dali Sène Karim Wade li mu def démb bu doonub dil la Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne dil ba dese na seet ndax Gabriel Attal premier ministre bu bees ba ca France talaata ji weesu 16 janvier ci lay soog a officialisé ne nangu nañu nationalité France bu Karim Wade te moom Karim Wade ci weeru décembre ci la yónnee woon waa conseil constitutionnel li ñu naan déclaration sur l'honneur Walf Quotidien nañu moom kay Karim Wade ñëpp la am ñëpp la dribblé ci kaw ñëpp la jaar jàll ndax bu dee delloo na nationalité bu France mi te defu ko ca ba mu ko waree def sursoine ko moom kay waa ji ñun ñëpp la am déclaration sur l'honneur bi mu def ci la conseil constitutionnel sukkandikoon ba valideel ko candidature am te déclaration sur l'honneur bi ginnaaw bi ci la ñuy soog a gis ne luusa nga ca France forcel na Karim Wade buntu bi ngir mu mën a bokk ci wotey présidentielle yi Vox Populi moo ko bind ci xëtamu njëkk journal lay fa ne ko waaye nag taxul coowal double nationalité yi jeex Thierno Alassane Sall mi ko fi sulli woon ak Karim Wade mi mu ko sullil seen diggante c'est la guerre jamono ji Karim Wade nee na coow li fi Thierno Alassane Sall yëkkati coow la lu amul benn njariñ coow la lu dangereux coow loo xam ne Thierno Alassane Sall mi ko yëkkati jubluwu ci dara lu dul bëgg am visibilité te kenn sant ko ku dul Amadou Ba mi nga xam ne ñépp xam nañu ne Kuuba yëfam la tontul Thierno Alassane Sall ci xët mu njëkk journal L'Info mu fay wax ne document bi waa France génnee dafay gën a dëggal li ma waxoon gën a dugal Karim Wade moom Karim Wade Thierno Alassane Sall ne su ko xamee su ko xamul na xam ne feeñal na boppam wane na ne ba ci datub 26 décembre 2023 moom Karim Wade mi ngi woon ak ñaari nationalité bés bi le jour nañu Karim Wade ak Thierno Alassane Sall fi ñu toll jamono ji mooy kurpañ bu dem dellu si coup pour coup Thierno Alassane Sall nee na Karim Wade dafa def déclaration sur l'honneur boo xam ne lim ci wax amul loole rek doy na ngir ñu écarté ko ci wotey le témoigné nañu réeroo am na ci diggante Thierno Alassane Sall Karim Wade ak Amadou Ba donte waa France def nañu ab communiqué buy wane ne Karim Wade yoratul nationalité bu France terewul Thierno Alassane Sall moom fa mu ngànk fa la ngànk fa mu taxawoon it fa la taxaw ba léegi Karim Wade tontu ko dem ba koy tuumal ne li muy def yépp moom Thierno Alassane Sall Amadou Ba moo ko sant Amadou Ba nag le témoigné nee nañu li mu nekk jamono ji mooy nu muy invalider candidature yu Bassirou Diomaye Faye ak bu Cheikh Tidiane Dièye lii quotidien nañu defante ba door na te présidence li tàmbaleegul candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba mi ngi ciy pexe ngir xañ Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye wotey Thierno Alassane Sall Karim Wade ngànk coowal double nationalité te koo yàbbi di ko ŋawtee fu nekk enquête dina kay nañu mbir yi tàmbali naa jax Amadou Ba mi ngi seet nu mu seppee bépp candidat bu jege Pastef Thierno Alassane Sall Karim Wade di giita ngaas lu rëy ndax coowal double nationalité Ousmane Sonko ñëw yokk ci xar mi karaw ndax xam le na démb ne ñi ñu rëkkale nañu bàyyi turam yi ñu jël di ko utiliser bëgg ko def fond de commerce point actu di ñu wax ci xëtamu njëkk ne réeroo am na ci biir opposition bi biccoog mbaaloo gi am ci diggante Thierno Alassane Sall ak Karim Wade mi ngi xajamal li opposition bi bëgg mu di ñu organiser élection yoo xam ne dañuy bàyyi képp ku ci bëgg a bokk nga bokk ci maanaam ay élection inclusive loolee buñ ko dee jéem bu noppi ñoom ñu ci opposition bi ñuy xeexanteeka xañante ci seen biir li muy firndeel mooy jubawuñu ñi ñu rëkkale ñu taxaw di ko xeex ñu ci mel ne Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany point actu nee nañu li leen jaaxal mooy lan moo tax Ousmane Sonko bëgg a génnee boppam ci combat bi lise ko nañu Ousmane Sonko nee na bu ko kenn boolee ci ñi bind ab lettre président Macky Sall moom bindul signaliwul te aw turam bu ko kenn dugal ci ay mbir yoo xam ne bu ñu koy def duñ ko yëgal te du ci ànd le mandat nañu ñeent fukki candidat recalé ak ñeenti lettre bi ñu bind Macky Sall Ousmane Sonko raxasu na ca ba set wecc nee na bu ko ci kenn dugal ndax yëgul tiinul source nañu bu ko yëgul it aw ñooñom yëg nañu ko ñeent fukki candidat ak benn yu ñuy recalé lettre bi ñu bind président Macky Sall source ne nañu waa parti Pastef ga woon yëg nañu ko ndax ci réunion bi ñu ko doon waxtaane Moustapha Sarré directeur école bu parti Pastef ma nga fa woon bi ko waa source wooy di ko laaj dëggal na ko moom Moustapha Sarré ba ne leen bokk na sax ci ñi signé résolution ba waaye nag jotul woon a am temps ngir prévenir Ousmane Sonko. am na ci ne ay xibaar candidat yi ngir élection palak njiitu réew tibbante tànk boobaak léegi ci kanamu conseil constitutionnel ku nekk di kalaame sa morom ci wàllu recours yi bokk na ca bu Amadou Ba def jëmee ci Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye borom xam-xam bi di jàngalekat ci université Cheikh Anta Diop di professeur El Hadji Oumar Diop gis na ni bu dee fa mu ko wéer lu ami firnde la mën na ca am ndam moom Amadou Ba ci kanamu attekat bi di juge constitutionnel xibaar yi bokk na ci Karim Wade ak werante gi ñeel wàllu nationalité yi am na ca benn wala ñaar Bruno D'erneville ne waxi caaxaan la amul benn solo débat boobee fi àddina toll askan yi jaxasoo loolee wees nañ ko dañ ko sax war a dindeet boobu ponk ci sunu constitution fii ci Sénégal moom Bruno D'erneville dégg ngeen ko ci xibaar yi Karim Wade moom ni ñu ko waxee 16 janvier bi nu génn la kilifa yi ca France firndeel ni nekkatul seen doomu réew moo waraloon sax ñu demoon ca Paris àndoon ak Cheikh Sidou Sylla ci tëralin di foofe ngir ku bëgg
summeeku moomee mbubb di nationalité française fii ci Ndakaaru ak tëj gi ñeel Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye boobaak léegi ci kaso bi ay mbootaayu ak yelleef doomu aadama rado ca la Ligue sénégalaise des droits humains ak ñi nga xamante ni ñooy waa Amnesty Sénégal ñoom ñëpp ànd maasee gis ne jaaduwul tëj gi jamono yi ci wàllu kon lu dëppoowul ak yoon la ca fa nu ko wéer seen gis-gis boobee mooy ci article 187 bu code procédure pénale munta nangu na mu ni demee woon ci atum 2019 Abdourahmane Diouf ñu teewlu ko Mamadou Sy. damay ragal ne ñun suñu recours yi ñu def avec beaucoup d'efforts ñu waxaat ñu loolu parce que gis naa ñu koy ruumandaat c'est-à-dire que ñun ñëpp lu ñu def yëpp ñu ñëw nañu c'est irrecevable te ci irrecevable bi fan lañ koy teg ñoom ñooy le conseil constitutionnel ñoom ñoo am possibilité jël ay décisions xam ne kenn du ko remettre en cause mais bu doon droit rek la ñuy wax ngeen baal ma mais waa conseil constitutionnel dàqu ñu jàng yeneen juristes yi c'est-à-dire que man par exemple sama réclamation bi ma koy def dama anticiper loolu dama génn ci première partie bi la partie où je prouve que le conseil constitutionnel me fait grief au cas où ñu war ma wax c'est irrecevable pourquoi ça me fait grief parce que seen considérant 24 dañu tudd sama tur man dañu tudd sama cour El Hadj Abdourahmane Diouf ne Abdourahmane Diouf déposé na mais matalul parrainage ñu dem ci article 2 ñun ñëpp boo leen xoolee dañ ñu dëxañ ci benn article ne ñii ñëpp ils sont irrecevables et je leur dis à partir du moment où vous avez posé un acte qui me fait grief moi en tant que candidat cet acte-là j'ai la possibilité de l'attaquer mais xool leen dans 2-3 jours ils sont possibles de venir dire c'est irrecevable donc si le conseil constitutionnel nous dit que tous nos recours là sont irrecevables mais ñun où est-ce qu'on va se plaindre. Abdourahmane Diouf ci gis-gis bi mu am ci recours yi ñoo def ci conseil constitutionnel ak ñàkk yaakaar gi mu ci am di xaar ñu ne day recevable na mu ni demee woon mu ne ci atum 2019 double nationalité Karim Wade ak werante gi ci Bruno D'erneville moom dafa jàpp ne faux débat la amul genn ak solo moom mi jiite parti action citoyenne la mu gis mooy ponk boobee sax ñeel wàllu nationalité dañ ko war a dindeet ci constitution bu Sénégal mu ngi yëkkatee yooyu kàddu ci wet ak xew bu mu doon amal doon ca présenté ka xamele askan wi téere bu mu bind duppee ko maintenant c'est déjà demain Bruno D'erneville ñu teewal ko Abdourahmane Diallo. nee naa leen double nationalité dafa méngoowul sax ak jamono loolu nga xam ne moo ko dugal ci constitution bi daf ñu tooñ dëgg xaw ma lu taxoon mu defoon ko waaye ñëpp xam nañu ne tey dañu toll ci jamono yoo xam ne nit ñi dañoo jaxasoo terewul nag jaxasoo boobu mun nga sopp ab réew ne kii man réew mi laa jël taf ko sama xol mooy sama réew boo ne réew mi mooy sama réew nga am àq ak yelleefu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi dund ci réew moom war nga mun a am àq ak yelleef ne man dinaa mun a jiite réew mi wala boo ko munul ça veut dire que yow citoyen bi nga doon nekkul citoyen comme ñeneen war nañu am léegi ay sart yoo xam ne dañu ne président bu ñu fal bés bu ñu la jàppee ngay def naka sudul noonu booy teggi tànk rek ñu teg la loxo te bu ñu lay teg loxo tamit dinañ la daan yu métti loolu bu ñu ko defee rek dama jàpp ne bu boobaa ay affaire 2 nationalités 3 nationalités kooku amul sens man sama maamaat tubaab la woon waaye terewul tey foog naa ne ñun suñu xeet ci suñu famille général Jean Alfred Diallo gis nañu ni mu taxawee ci réew mi Annette Maï D'erneville gis nañu ni mu taxawee ci réew mi man maa ngi béy sama waat waaw kon lii yëpp war na tax ba ñun de wax dëgg xalaat nañu ne mbirum double nationalité wala triple nationalité du problème. Bruno D'erneville gis-gisam mooy ponk la bu xew wi daanaka boo xamante ni àddina ci boppam moo ko romb Karim Wade ci boppam nag day mbi liggéey ak coow li ci xibaar jàpp leen ni teggeeku na boobu nationalité ba France jox ko kayit yi biral ne dootul léegi ab doomu France waaye bu Sénégal cote donc ni ko sart réew mi sàkko ci moom mooy sabab bu gëstu bi ñu leen defali ci tugal sax ñeel wàllu ko kii fa doonoon doomu France ba noppi bëgg a yebbi ko boobu nationalité ci yan anam la koy defee ak yan yoon lay jaar leeral ak tontu yi suñu ndaw ci Paris Cheikh Sidou Sila. comme ni ko Karim Wade defee képp ku nekk français yoon may na la ci sa coobare bopp nga delloo say kayit ne bëggatuma nekk français waaye pour loolu mën a am foog nga am beneen nationalité autorité yi mën nañu aussi bañ nga delloo sa nationalité bi par exemple bu fekkee ni da nga ko def pour bañ a fay l'impôt par exemple bu fekkee ni yàlla ubbil na la wërsëg bu bëri def demande bi nag yomb na il suffit juste nga def déclaration ci kayit wala internet après nga yónnee ko autorité yi question bi mooy kañ la ñuy considérer que nangu nañu sa demande bi ndax bés bi nga defee demande bi la wala jour bi ñu koy génnee ci journal officiel maître Abdoulaye Tine avocat la ci barreau de Paris. Vous faites une renonciation, vous attendez 6 mois. bu fekkee ni déposé nga sa demande nga toog juróom-benni weer amuloo réponse man nga jàpp ni nangu nañu sa demande bi bu boobaa bés bi nga defee sa déclaration bi la ñuy jàpp comme bés boobu nga ñàkk sa nationalité mais du bés bu ñu publier décret bi ci journal officiel. qui fixe le point de départ de la perte de nationalité. Maître Abdoulaye Tine ak Sebani Sougou moom it juriste la nee nañu bu kenn jaawatle renonciation à la nationalité
ak déchéance de nationalité. Sebani Sougou nee na déchéance mooy que autorités yi nangu nañu sa nationalité ndax da nga def crime wala nga def ay délits yu graaw yoo xam ni sax mën na yàqal réew mi. Déchéance donc daan la ndax gouvernement moo la koy teg balaa ñuy signer décret bi conseil d'état dina ko seetlu waaye bu ñu nangulee sa nationalité yoon may na la aussi nga def recours. ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris Cheikh Sidou Silla RFM. jërëjëf Cheikh Sidou RFM juróom-ñetti waxtu tegal fukki minute ak benn. ak RFM kumpa jeex na. mbootaayu ak yelleefu doomu aadama yi di RADDHO Ligue sénégalaise des droits humains Amnesty International Sénégal ak Ligue sénégalaise waaw LSDS ñoom ñëpp ànd maase ci ne jàpp gi ñu jàpp boobaak léegi ci kaso bi Cheikh Oumar Diagne Abdou Karim Gueye teguwul ci yoon jaaduwul ca loolee fa nu ko wéer mooy ci article 187 ñu ne bu code procédure pénale bu Sénégal kenn ci ñoom yooyee mbootaay Seydi Gassama ak Ibrahima Diamé. ñu ngi vraiment exiger que ñu libéré leen nu ma gën a gaawee parce que ñëpp xam nañu ne Abdou Karim Gueye ak Cheikh Oumar Diagne ñu ngi leen di placer sous mandat de dépôt maanaam yoon dafa teg loxo depuis ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mars bi passé léegi mu mot at depuis boobu seen avocat ñu ngi xeex pour ñu mun leen a bàyyi ci biir xeex boobu nag demoon nañu ba saisir n'est-ce pas juge d'instruction bi nga moom yor dossier bi pour que mu may leen liberté provisoire mu bañ ñu daal di def li nga xam ne moom la yoon santaane maanaam ñu saisir chambre d'accusation bu cour d'appel bu Dakar pour que mu àtte mbir mi. chambre d'accusation nag article 187 bu code de procédure pénale daf ko sant que suñ ko saisiré am na benn weer pour que mu jël décision ci saisine bi nga xam ne moom lañ ko def appel bi nag ñu ngi koy def depuis le 26 octobre. 26 octobre bi léegi ëpp na ñaari weer boo xam ne n'est-ce pas avocat wu Cheikh Oumar Diagne ak Abdou Karim Gueye saisonné chambre d'accusation bi léegi joxuñu benn dogal n'est-ce pas fixuñu benn audience pour que ñu mun a maanaam atte mbir mi loolu situation bi illégale la kon tey Abdou Karim Gueye ak Cheikh Oumar Diagne dañ fa nekk rek n'est-ce pas en détention arbitraire maanaam attekat yi ñoo leen fa téye n'est-ce pas simplement pour ñu mun leen a noppiloo ci biir kaso bi bañ ñu génnewaat ci biir ñu génne dem ci biti n'est-ce pas ñu continuer seen activités yi nga xam ne ñu ngi ko doon mener de façon pacifique te mu tax ñu arrêté leen tëj leen ci biir kaso. ba tey ci xibaaru suba seeg RFM werante suuf diggante communes yi di Tivaouane ak bu Chérif Lo li ko waral mooy ñenn ñu bëggoon a tabaxee ci bërëb benn bu commune bu Chérif Lo jàpp ne seen ak suuf la ñett ca des gis ne ci suufas Tivaouane la lu ci mën di am ndawi Tivaouane ànduñu ci gis-gis ab maire bu Chérif Lo ci fànn woowee ci bu nu sañoon daal ak gindiku am ca ngir ñu xam Njaxate Amar fu mu bokk dëgg ndax ci Tivaouane la wala ci Chérif Lo en tout cas maire ab Chérif Lo moom jàpp na ne ca commune am la bokk Njaxate Amar Cheikh Anta. toll nañ ci ñeenti téeméer nee nañ dañoo am ay suuf saa yu ñuy yëkkatee ngir tabax ko ñu ñëw na duñ ko fi tabaxe ndaxte nee nañ fii ñu nekk maire Chérif Lo ak maire Tivaouane ñoo koy xëccoo. Abdou Karim Mbaye moom moo jiite collectif site bi nekk fii ci Njaxate Amar. Ousmane Sarr nag biñ ko nommé 2018 maire de la commune de Chérif Lo kenn musu fee ñëw andi problème fii moom nag bi mu ñëwee dafa andi benn plan ne plan boobu dañ ko autorisé moo valable da koy def fii ci site bi nu yor ñun baaxul te boo xoolee fii daanaka nit ñëpp dëkk nañ presque terrain yi bu fi parewul rek daanaka ay borom dëkk nañ ci biir mais foo xam te ne dañ ko morcelé ba pare depuis 2018 nit ñi dëkk ci ñi tabax bay waaj a àggal foofu mënuñoo gëm ni dañ faa autoriser un plan moo tax it ñun ñëpp ñu taxaw lankaare ni loolu du fi amee waa Tivaouane dañ ne am nañ ci am pàcc ci gannaaw EDK bi jëm ca kaw ñoom ñoo ko moom seen commune la bokk. te yéen fi ngeen am ay terrain. fii la ñu am terrain ba ci Chérif Lo ba ca kaw ko am nañ fi ay terrain mais li ñu concerné mooy ñi nga xamante ne dañ bokk Tivaouane li Tivaouane wax fa lañ bokk te Chérif Lo ne mënu leen faa bokk ndax lépp ñoom ñoo ko moom loolu nag jur fi coow ndax quartier bi ñu naan Balxaw mi moo may pàcc boobu Tivaouane ne moo ko moom duñ ci def lu dul naqarlu tekkaarlu monsieur le maire bu Tivaouane Demba Diop Sy ndax ñàkk a jóg taxaw ci ñu xam fu Tivaouane yem. ñoom ñii de ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi rawatina préfet ak waa CADAS ñu leeral mbir mi. di la préfet de Tivaouane yilif ñëpp maire yeeg sous préfet bi mu taxaw wax ci mbir mi ñu saafara ko su ko defee Tivaouane xam fi mu yem Chérif Lo xam fi mu yem. Ousmane Sarr mi nga xamante ne moom mooy maire bu Chérif Lo te ñu joxañ ko baaraamu tuuma jéem nañu ba sonn ngir jokkoog moom waaye antuwul. RFM Thiès Cheikh Anta Diop. ñu des ak wàllu réerum suuf ba tey Cheikh Anta ca département Diourbel bi yoon commune Patar waa dëkk bi di Gàppo ñoom ñoo yëglu na ñoo gis ne daal dañuy saax-saaxe seen suuf si am nañ ci firnde yu leer kenn ci ñoom waa dëkk ba Lamine Seck ñu teewlu ko ak soxna Alimatu Saax. ñun Gàppo sunu suuf sunuy tool depuis 2011 la ñu waxoon dañ ko lotissé or que dañ koo jaay boobu ba léegi nañ ci yéeg ko wàcc ba ni trouvé na ñun gis nañ ay profil léegi nag suuf si dañ koo jaay léegi nag boobu ba léegi ñu ciy jàpp ak di ñu tëj
ak loolu nag lañ mënta nangoo léegi ñun gis nañ ne am nañ preuve yoo xam ne dañoo jaay suñu suuf léegi ñun ni ñu wóolu mooy yoon ci affaire bi dañ ko yóbbu ci yoon ñun négocier tuñ mu ñëw jaay suñu suuf ba dañuy jàpp pare ñëw naan dañuy négocier loolu moom mënatuñ cee continuer cay léegi nekkatuñ di négocier kenn affaire bi daal am nañ ay preuve dañ ko yóbbu ci yoon atteñ dañuy bëgg a yëgal monsieur le président de la république monsieur Macky Sall di ko xamal ne lii moo xew village su Gap léegi nag li bañ boo liggéey lépp lu ci xew ñu naan yëguñu ko ñu ngi koy wax yëgal communauté internationale bi aussi ñëpp yëg ko ak ñi ne ci dëkk bi yëpp affaire bi ñun dañ koy porte yóbbu ko ci yoon amatu nuy négocier ci lenn ndax ñun am nañu preuve boo waree ne dañoo jaay suñu suuf ba ñooñu ñëw fekk ñu suñu biir kër naan ñu fii suñuy kër la ak suñu génne suñuy bor nekk lépp ñoom ci ay preuve yu leer ca teewul boobu léegi ñu mënu xa daal diñu wax lu ne léegi nag ñun mënatunoo xaar lenn waxatunoo kenn ci lenn léegi yoon daal la ñuy xaar mu ñëw arbitre affaire atte ko mu jeex voilà logement bi amul PV amul comité d'attribution amul titre de plan aussi amu ko donc logement amu fa daal seen plan lañu jël ak ancien PCR ba di dagg seeni dagg toolu jàmbur yi di ko jaay loolu nag mënatu continuer léegi kon ñun xam nañ loolu léegi ci yoon lañ jëm négocier nag kii que ce soit duñ négocier kenn affaire bi dañ nañu woon dëkk bi lañ logiciel mais man na ne dëkk bu ne logiciel 700 parcelles du ko mat te ñoom ñu ngi ci 1700 parcelles 1779 parcelles ñu ngi ci te su préfet ñëw na fu wax loolu te buñ joxoon ñi ci dëkk ba ñëpp mënuñ bës ñu 700 parcelles kon nag léegi suñu suuf ñun dañ bëgg a jël baraade ko di ko jaay loolu nag mënut a continuer dañoo bëgg ñu bàyyi ñu tout tranquille ndax boo léegi bu ñu fa ñëwee di wax naan ay nangamakat lépp lu ci xew nan xam ñooy responsable. Lamine Seck doon waxal waa dëkk bi di Gàppo ñu ngi ci commune bu Patax département Diourbel ci suuf soosé ñu gis ne dañ koy saax-saaxee ca muy seen ak suuf ñu am ci firnde yu leer di sàkku ci kilifa yi kon ak dakkal collectif des acteurs du tourisme kuréel la gu ñu yëngu ci wàllu tourisme ñoom it doon janoog taskatu xibaar yi démb di ñaawlu ñu ne kumba am ndey kumba amul ndey gi amoon ci séddaleem crédit hôtelier gi ci seen gis-gis daal kër yu yamamaay yi di petites ak moyennes entreprises dañ leen caa beddi ci wàllum séddale moome Ndeye Mati Dieng ñi ngan ko hôtel yi ba léegi réeroo mu ngi am ci seen diggante li ko waral nag mu di crédit hôtelier bi nga xamante ne ñoom dañoo jàpp ne séddale gi yamul diggante hôtel yu mag yi ak yu ndaw yi hôtel yu ndaw yi nga xamante ne dañoo jàpp ne dañ leen a beddi Aliou Ciss kenn la ci ñoom. na mu tëddee ak nañ koy doxale foofu la problème bi am ndax ki nga xamante ne dafa am hôtel boo xamee ne bii coûté na milliard kooku la ñuy lebal milliard dolli ko ki nga xamee ne hôtel am xëy na mu ngi bugg rek 30 millions wala 100 millions wala sax ku am restaurant bëgg 10 millions pour gën koo defaraat kooku mënu cee jot wala balaa ciy jot lu ne dana ko rek. te moo ne de bu ñu sukkandikoo ci ñoom ba tey boobee xaalis nga xamante ne dañ koy leble ñoom ñoo ko gën a yellool ñoom hôtel yu ndaw yi ngir daal di gën a ñoŋal seen liggéey waaye itam yokk ndaw yi nga xamante ne ñoo leen di liggéeyal. xaalis la bu ñuy leb te buñ ko lebee dañ koy fay te li tax ñu di ko leb pour améliorer suñu liggéey gën a yokk employé yi fay liggéey donc loolu moo tax ñuy leb mais lebuñu rek pour leb fekkente ne da nga am hôtel boo xam ne ñaar fukki néeg la ñu lebal la xaalis ba nga mën koo def fanweer wax dëgg yàlla boo ko defee fanweer employé noonu lay yokkoo. ñoom ñi la nekkoon président la ñu bëgg mu daal di gëstu bi les dossiers ndax dañoo jàpp ne jëwriñ bi leen jiite daanaka mënu ci lu bari. ministre du tourisme moom kenn bu ci président jàppul def tourisme levier de développement comme ni mu ko doone woon ba nekk au deuxième plan ministre bi moom kese jafe na pour mu rek la ngi lay ñaan nga jéem ko mën a rectifier ñu ko balaa sa mandat di jeex. kuréel bi leen nekkoon dañoo bëgg njiitub réew bi daal di leen di recevoir dalal leen ñu waxtaan ndax ñu nekkoon ci noonu mën nañoo am ay saafara yu sax dàkk ci seen jafe-jafe yu bari yi la nga xamante ne ñoo ngi koy dund. Ndeye Mati Dieng Mbour rajo Futur Média. sport gi ñu jagleel ko jongante football yi ci Côte d'Ivoire CAN 2024 ak soxna so daal di jàkkaarloo ak ñi ñuy dippee les Super Eagles di waa Nigéria yi nga xamante ni ñoom dañoo tàmbali woon ak match nul jongante googee nag ca stade Demba Diop lay am bu juróomi waxtu ci ngoon jotee Côte d'Ivoire moom bu ci amee ndam rek day daal di qualifier directement ci prochain tour bi waaye nag laata boobu lay jongante Guinée équatoriale ak Guinée Bissau daañu jàkkaarloo ñoom ñaan ñëpp nag ku ci nekk sa ndam lu njëkk ngay wut ci fanweer ak ñeenteelu édition gi le ci poule B bi nag foofu pharaon d'Égypte yi ñoom nga xamante ni dañoo témbo woon ci seen match bu njëkk ñoom ñooy jàkkaarloo ak ñu ñuy dippee les Black Stars di waa Ghana yi nga xamante ni ñoom dañoo ñàkkoon seen jogante gu njëkk loolee nag ca stade Félix Houphouët-Boigny gu ñuy dippee le Félicia lay amee ni kiy démb nag poule F bi moo daal di ndar kàpp bëccëg bu njëkk bi ak dugg si gu rafet demi-finaliste mondial yi di waa Maroc comme na ko Sénégal defee marocain yi itam ñoom bàyyiluñu dara seeni ay adversaire ne 3-0 lañu daan waa Namibie mu di nag victoire goo xamante ni tax na ba marocain yi daal di nekk ci première place su classement groupe boobule ne ñam ko bokkal di RDC ak Zambie dañoo daal di témbo gayndek Sénégal yi nag ni ki démb ñoom it daal di na ñiy tàggatu ba tey di waajal seen jongante seen diggante Cameroun ñu ñëwaat tuuti ci seen match bu njëkk ne foofu Aliou Cissé système ba mu tegoon moo di 3-4-3 comme nam ko defee woon digganteem ak
ak Niger ak Abdou Diallo boo xamante ni moom moo doon transpercer ligne yi diggante milieu de terrain bi ak défense bi loolu nag Pape Malick Diaw bàyyi woon na ci xel bu baax. ngir jéggi ñi nga xamee ne ñoom ñoo di Gambie Aliou Cissé daal dinay teg tactique boo xamee ni ñu ngi koy tàmbalee miis rawatina joueurs yi nga xamee ni ñoo nekk ci équipe nationale muy 3-4-3 waaye nag la ca gën a fës doon taxawaayu ki nga xamee ni moom moo di Abdou Diallo moom mi doxantu ci diggante défense bi ak milieu de terrain bi mel ne que John Stones bu Pep Guardiola ca Manchester City moom mi le sax di acteur bi le Abdou Diallo di ñu expliquer fii leeral ni lu mu waajoon la laataa compétition bi. C'est un poste un peu hybride, c'est un poste la bu bëri ay fànn moo tax it mu xaw a compliqué ndax il faut nga xam fan ngay taxaw su ballon bi nekkee ci kaw ak tamit su ballon bi wàccee ci ban position ngay nekk waaye lu ma liggéey la bu baax a baax ci équipe bi et puis comme ni ma ko waxee rek am fi ñëw pour sacrifier sama bopp pour équipe bi moo tax it dañuy def lépp lu ñu war a def. Pour me sacrifier pour l'équipe et s'il faut le faire on va le faire. ci wàllum observateur yi ñoom itamit dañu daal di nangu ku ci mel ni Moustapha Sadio féetee ca RTS 2 moom li mu gis dafa dal xelam teg ci neex ko lool. déjà man lu ma bett la parce que jàppoon naa ne potentiellement Aliou Cissé mën na jouer ak système 3-5-2 wala 5-3-2 mais pour man Kouyaté la fay teg ndax Kouyaté la fa tegoon en octobre bu ñuy daan Cameroun fee ca Lens ma gis ne Abdou Diallo la fa teg mu bett ma mais agréablement surpris parce que gis nañu prestation Abdou Diallo bi il a pas été parfait sur les premières relances oui mais il a apporté beaucoup de sécurité ce qui libère vraiment les pistons. mbetteel gu neex moom la ciy am waaye itamit am confiance bu jéggi dayoo ci li mu gis gëm ni yeneen match yi ci kanam itamit bi le dispositif war na mën a jàll rawatina ñi ñuy wooyee kadoor yi le. Je pense que c'est un système boo xamante ne mën na dox contre n'importe quelle équipe. Vu que ñu ngi koy répété, je pense que ñu ngi koy miin de plus en plus. Triangle yi ñuy formé Pape Gueye, Jacobs ak Sadio Mané à gauche ak Lamine Camara, Crépin Diatta ak Ismaïla Sarr day perturber n'importe quelle équipe. Donc c'est un système boo xamante je pense que ça peut perturber une équipe comme la Côte d'Ivoire, une équipe comme l'Algérie. C'est un système qui peut perturber les grandes équipes de cette CAN. Kon El Tactico continuer di wéyal ba tey li nga xamee ni moom moo di jeu compétition di Coupe d'Afrique boo xamee ni dafa gën a yokk ci wàllum niveau dañ ko gën a saytu ci seen test bi nga xamee ni moom moo ca daal di topp waaye bi la yoon ci ab ponkal lay doon contre Cameroun ni ci àjjuma bu 17h jotee. coowal bi yi amoon ci match bu njëkk gaynde ak Sénégal yi ba léegi nit ñi ñi ngi koy waxtaanee. bile yoon nag fédération sénégalaise bu football moom moo ciy daal di àddoo président comité d'organisation bi di Amadou Kane moom bañ na ba tëdd ca naaj wa ni problème musul am diggante ministère des sports ak fédération sénégalaise de football ñu teewli kàddoom. kon ko joué nañu Sénégal Sénégalais yi am seen xaalis bëgg jënd bee jënduñu waxu nag fi mais fii gis ngeen premier match bi Côte d'Ivoire si boppam population bi ñoom dañ doon wut bee mooy mënuñu ko am léegi nag lu ñu mën a wax ne mooy que ñun dangu nañu dafa bokk suñu responsabilité ku nga xam ne indi nañ ko fii wala mooy indi boppam war nañ ko wutal bien nangu nañu loolu dama leen di préciser que problème musul am te du am diggante fédération ak ministère des sports du am diggante ministre des sports ak président fédération Sénégal de football. c'est pas moins de 700 billets yu nga xam ne supporters yi mais au début les indications c'était à peu près un peu plus de 1000 billets. Vous avez pu remarquer que balaa fédération waa membre commerce def on a amené les supporters on a amené les invités de la fédération commerce moo mujjee loolu moo tax waa yenn waa commerce yi dugguñu li ñu yitte mooy gagner match bi même s'il y aura aucun supporter du Sénégal ñun on veut gagner le match point très léegi nag ci biir gagner match bi ñu ngi wut pour que sénégalais bu fi taxaw ak koo war a doon ñu mun la yóbbu. ba tey lu jëm ci ñaareelu bëccëg boobule Guinée moom daal di nay récupérer joueur mi nga xamante ni dañu amee woon ay gaañu mu nar a nekk nag ay renfort de taille ci seen match bi war a dox seen digganteeg Gambie niki aljuma. niki démb ci àllarba gi nag sili national bi dafa ubbil ay buntam taskatu xibaar yi Youssouf Bodian teewe woon na ko. Naby Keita Cheikhou Guirassy ak yeneen joueurs yi amee woon gaañu ba sax bokkuñu woon ci match bu njëkk bi léegi wér nañu sunu sukkandikoo ci sélectionneur bi di Kaba Diawara. On a le fait vert médical pour beaucoup d'entre eux, pour ne pas dire tous. Donc maintenant, médecin yi wax nañu ni mën nañu jouer ñu gën a bëri ci ñoom naa ne wax ñoom ñëpp léegi nag foo ñu xool nan la ñu comporté ren fàtte ni depuis ñaari at ma leen di wax ni groupe lañ am kon dina métti trop pour man génnee joueur boo xamante ni defoon na match bu baax suñu diggante ak Cameroun ndax ñoom seen taxawaay baaxoon na. léegi nag am nañu ñaari séance ngir mën a tànn préparer équipe bu baax contre Gambie. On a encore 2 jours, 2 séances pour faire un choix et préparer une très bonne équipe face à la Gambie. mu dugaloon seen diggante Cameroun Mohamed Bayo jàpp ni Gambie équipe bu baax la. Ça va être un match très difficile. La Gambie reste une bonne équipe.
dina nekk match bu jafe ndax Gambie équipe bu mag la donte sax dañoo ñàkk contre Sénégal guerre lay doon ñu ñoo war a def yëpp ngir gagner match bi ngir mën a qualifier. Remporter ce match pour pouvoir j'espère se qualifier. série nationale bi kon dina jéem a gagner ngir des ci course bi mu war a jàkkaarloo ak équipe Gambie boo xamante ni moo ko éliminé woon ci 8e de finale Coupe d'Afrique bi passé ca Cameroun. ci alxamis gi nag daañu amal ay conférence de presse d'avant match Sénégal nag moom mooy njëkk a jàll Aliou Cissé fas yéene ànd ak Idrissa Gana Gueye bu ca noppee waa Cameroun mi ñuy dajeel daal di ñëw toog Rigobert Song fas yéene ànd ak George Kevin buñ ca noppee jàll ca beneen jongante ba 12h30 foofu Gambie moom mooy daal di ñëw toog Tom Saintfiet ak Moussa Baro lay doon buñ ca noppee 13h15 Guinée ñëw toog Kaba Diawara ak Mukhtar Jahabi mbokki kon lii la leen indiloon ci seen journal Soda Thiam nekkoon ci kàddu gi jaajëfal Youssouf Bodian ak Pape Malick Diaw di envoyé spéciaux fii ci Yamoussoukro ngir Radio Futur Média. ñu leen di gërëm envoyé spéciaux yu RFM ci Côte d'Ivoire Pape Malick Youssouf Bodian ak Soda Thiam du ñàkk Soda montre bi mu yor ak bii nu yor fii Ndakaaru bokkul ndax juróom-ñaari minutes ci xibaar yi moom wala boog technicien yi la lu ci mënti am Babacar lool waras na ko mën a